bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa la siyama nabiyuna al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi zawi tamkini wassafa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil wafa. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yu ñu yàlla boole bu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax sof ak yéen lañ ci sosoon ak yéen ci téeréeb yàlla bu màgg bu tedd bile di alquraanul karim. képp ku ne jullit laa war a hittewoo ba mokkal ca ndéem lottu nga ci mokkal ko. amul benn jullit bu am droit ci ñàkk a jàng alquran. ama mokkal ga nag jagleel ak yàlla la waaye nag ñàkk ci am mokkal dara moom ak yaafus mënu koo paase. téere bu màgg bi yàlla binduñu ko leetar ñun jullit ñi war nañoo fexe hittewoo ba xam la ca leetar ba, ndax kenn ku ne ci ñun sa boromam nit bu la bindee leetar bala ngaa tëdd rek da nga jéem a xam la nekk ca leetar ba. benn nga jàng ko xam ko, soo ko mënut nga jéem koo jàngulu pour ñu xamal la ko. ñaata lañ fiy bind ay leetaru français te dégguñu tubaab, ñaata lañ fiy bind ay leetaru anglais te dégguñu ko, ñaata lañ fiy bind ay leetaru espagnol te dégguñu ko. ñii ñi leen di bind leetaru olof te mënuñ koo liir, ñii ñi leen di bind leetaru arabiya te mënuñ koo liir, waaye yooyu yëpp danañ ci def hitte ba liir lu ko. waaye kon nag buur bu doy ni yàlla bu jëlee benn leetar adressé ko mboolem jullit ñi, jullit ñooña war nañoo hittewoo ba xam li leetar bi làmboo. te leetar bi kat la mu làmboo bokk na ca ay ndigle, bokk na ca ay tere, bokk na ca ay xuppe, bokk na ca ay dëxale, bokk na ca ay waare, bokk na ca ay qissa ak yu mel ni moom, bokk na ca ay ñaan. yooyu yëpp waxoon naa la ko lettre bi ëmboon ko ba ma lay firil fatihatul kitaab ak lim ëmb. waxoon la ne la li alquran ëmb lépp fatihatul kitaab ëmb na ko, ndax alquran am na sant yàlla. fatiha yaa ko ubbee woon ci sant yàlla ci alhamdulillahi rabbil alamin. waaye tamit alquran am na wéetal yàlla ba nga ne rabbil alamin. fatiha am na wéetal yàlla ndax saxalal nga yàlla ak rububiya ci booleem awalim yi.
waaye fatiha amoon na bàkk yàlla da nga ne arrahmaani rahim ci fatiha rek bàkk nga yàlla waaye tamit alquran amoon na jox yàlla gëddëm waaye da nga ne maliki yawmi diini rek kooko jox nga yàlla gëddëm ci lim moom lépp waaye tamit fatiha am na jaamu yàlla teg ko ci cadre sharia da nga ne iyyaka na'budu dugal nga loola lépp fatiha alquran am na jaamu yàlla teg ko ci cadre tariqa teg ko ci cadre haqiqa da nga ne wa iyyaka nasta'inu rek dugal nga yoon googu yëpp waaye alquran am na ñaan fatihatul kitab am na ñaan da nga ne ihdina siratal mustaqim dugal nga xeeti ñaan yëpp waaye alquran am na qissa da nga ne ghayril maghdubi alayhim wala maanaam ihdina siratal lazina an'amta alayhim qissa ñëw na waaye da nga ne ghayril maghdubi alayhim wala daalina ko ga nag tëkku ñëw na kon lépp ci alquran mi ngi ci fatiha leetar bi yàlla ba muy bindu wi tamit yii ma tuddal la moom la leetar bi ëmb jullit bu nekk war a hittewoo ba xam la ca leetar ba leetar boobu nag da koo adressé ñëpp ku ko gëm di ko weex mbaa ngay ko ñuul nga dëkkee Afrique wala nga dëkkee Asie mbaa nga dëkkee Amérique chimal wala Janub wala Europe dugg nga ci leetar yàlla bile ñëpp ko bokk moo tax kon ab jullit warul xatal jullit piir dafa war a gëm ne rek sama moromam jullit mooy sama mbokk donte bokkuñu meen donte bokkuñu gaño donte bokkuñu réew donte bokkuñu waasoo donte bokkuñu raasoo ak lislaam comme moo leen takkee rek moo gën a dëgër ci mbooleem xeete takke yi ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum moo taxoon saayir ba wax ne walastu urdi siwa al islaami watana assaamu fiihi wa waadi niili siyaadi wa aynama zukira smullahi fi watanin addadtu arjaahu min lubbi awtaani yaa axi fi lhindi aw fi lmaghribi ana minka wa anta minni anta bi laa tasal an unsuri aw nasabi innahu lislaamu ummi wa abi saahir ba ne abil islaamu laa abali siwaahu ida ftaxaru bi qaysin aw tamimi saahir ba nee na man duma gërëm lu dul lislaam muy sama dëkk fépp foo xam ne daal boo fa wàccee dégg allahu akbar hayya ala salaati man foofa daal def naa ko muy sama dëkk donte juddoowuma fa saamak waa di nii ñoo xem képp ci man lislaam xamul frontière kon képp ku ci adhéré wu jàppee naa la ngay sama mbokk mu xamul frontière sama diggante yow fu ñu mën a tuddee turu yàlla rek foofa sama dëkk la ak ku ko mën a tudd buñ bokku raasoo ki waasoo sama yoon nekku ci li ñu boole moo gën a xam doole mu ne man daal lim naa wàll yépp ci àdduna bi ñu fay tuddee baatam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi def naa ko sallallahu alayhi wa sallam foofa muy fi gën a sell ci samay dëkk yow sama mbokk ma nekk Hind baa nga nekk ca Afrique maa ngi lay xamal ne man ci yow laa bokk yow mii ci man nga bokk bul ma laaj sama askan bul ma laaj sama cosaan man daal lislaam mooy sama yaay lislaam mooy sama baay sama baay lislaam xaw ma jenn baay ju moom bu fa nit ña nekkee di tuuka réew naan ci Bani Qays laa bokk ak Tamim sama yoon nekkul ca man daal mbokkoo naa képp ku bokkoo téereb yàlla bi mbokkoo naa képp ku bokkoo diine yàlla ji mbokkoo naa képp ku bokkoo yonentoob yàlla bi mbokkoo naa képp ku
ko xam ne jël na borom bu màgg bu tedd bi def ko muy boromam mu man nangu mukk mbokkoo googa tariqa di ko yàq mu jàpp ci tariqa man jàpp ma ca wala maa ngi jàpp ci tariqa moom jàpp ci tariqa bokkatuñ dara du ma ko nangu fii rek saytaane la gu ñuy jaaree di yàq ci ñu ko xamul waaye tamit du ma nangu mukk pas-pas yu wutee kii ne maa ngi ci aqidatu imaamil ashari yi kii ne maa ngi ci aqidatu mutasawwifiya yi du ko yàq wala kii ne moom mi ngi jàpp aqidaab wahabiyin yi yooyu yëpp sama yoon nekku ci comme daal yaa ngi tudd laa ilaha illallah man daal def naa la ngay sama mbokk di jàng téereb yàlla bi kooka mooy ki dégg diine koo defee kon nag dañ jël diine jiital ko ci tariqa yi jël yonent bi jiital ko ci kilifa yi jël yàlla jox ko gëddëb ci wéetal ko moom mi wéet ci lépp waaye tamit bañ a dimbale saytaan yi ci ay fiiram yi muy jaaree di ñu féewale kenn ku ci nekk gis sa morom muy sab noon su ko defee ngay gën di néew doole rek te loolu lépp la saytaane bëggoon moo tax daal maa ngi wax ne ñun ñëpp rek dañ bokk xam ne war a dugg ci xooteem yàlla bile ma doxaloon la ko démb ñun ñu xeebu ñu doxali ñi le ay fan boo toogee sanguhuloo sa poqataan bi xasaw lépp loo xamee ne nii mi ngi ci sa yaram wi xasaw boo tuuru parfum xet gi génn ci yow kenn du ko mën a noyyi soo xëyee bi sa lëmm borosuwuloo soccuwuloo koo waxat bu dëppul bakkanam yaa ngi koy bëgg a rey ay battax nekk ci say bakkan ay taflit yu xasaw di génn ci say gémmañ ay dem wanag di génn ci sa suuf ay tuuram ndox moo xam ne kenn xamut la muy niru ku mu takk mu dem raxasuñu ko di génn ci sa kanam nga boole ko xenu sobe soo xam ne ni moo ëpp ay saako di dox ak moom li nekk ndox li nekk dem wanag nga solu ba jekk rafet fekk na li nekk ci sa biir buñ ko génnee woon tey ñëpp daf seen bakkan yi yow mu xeebu mu mel nii la suñ borom bi di xoo kon xoote baxee ko na ca ku màgg ku tedd ku sell ku amul dendanoor amul nawle jëm ci ku doxadi ku xeebu lu tax dafa bëgg ku xeebu ku doxadi kooka bu ko wuujee rek mujj màgg mujj tedd mu xam idaafatu tasrif moo taxoon suufi yëba ne man de doy na ma tedd nga ba ma yàlla xooxee boole ma ci ay jaamam wallahi su ma mënoon a naaw danaa naaw ngir ak kontaan su fekkoon ne su ma tëbee danaa mën a laal furaya bi muy déllum bi danaa ko def moo tax ma ne wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kittu bi ahmasa ata furaya duxuli taxta qawlika ya ibadi wa an xayarta ahmada li nabiya wallahi dolli na ma tedd nga ak kontante xaw naa naaw pour bëgg a laal dégg ñu asamaan ya tàbbi gi ma tàbbi ci roon waxi yàlla jëm ne yaa ibaadi idaafatu tasrif boobu daal ak tànn gi ma tànnal ahmad bi sayduna muhammad muy sama yonantu ñaari teraanga yi doy na ma sëkk ba su ma amoon laaf danaa naaw ngir ak kontaan su ko defee kon nag loolu dafa jar a baxi xel loolu tedd nga ju mag la yàlla nag moo ñu bëgg a teral moo tax nit ñi dañuy woo ma junjoon la ko démb ne suñ borom ak mbaaxam gu tedd gile bind na juróom-ñett fukki invitation ak juróom-ñeent muy 89 invitation invité ci képp koo xam ne nii wax nga ne gëm naa yàlla ci sa làmmiñ sa xol bi fas ko say cër di ko pratiquer ku mel noonu la yàlla di xoox yàlla invité la lu mat
juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñeent yow mi may déglu yooya nag am na ci yoo xam ne mi ngi ci suratu baqara moo ca jiitu sax suratu baqara mii nga xam ne buñ la ko laajee neel mooy saar wi njëkk a wàcc Madinatul Munawwara suratul baqara mooy saar wi gën a gudd ci alquran suratul baqara mooy saar wi ëmb aaya bi gën a gudd ci alquran muy aayatu dayni ci yaa ayyuhal lazina aamanu izaa daayantum bi daynin suratul baqara moo ëmb aaya bi gën a tedd ci alquran muy ayatul kursi suratul baqara moomu xam na ñetti tur turam li gën a siiw mooy suratul baqara danañ koy tuddee suratul kursi yi ngir la ci ayatul kursi yu nekk danañ koy tuddee sanaamul quran muy jagañab alquran yonentoo ne loo gis xam na jagañu alquran daal mooy suratul baqara nee na albaqaratu sanaamul quran wa zarwatuhu mooy njolloxteen ba gën a gudd nasala maa kulli ayatin minha samaanuna malakan saa wile daal aaya bu ci nekk ba ko yàlla di wàccee da koo boole juróom-ñett fukki malaaka ñoo escorté aaya ju ne ci saar wi ba mu wàcc mu génne lu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyumul kursi yu teroon aras jokkale ko ci saar wi mu ne yaasin mooy xolab alquran kenn du ko jàng jublu ci jëmmi yàlla ja lu dul ba yàlla jéggal na la say bàkkaar yëpp waaye tamit suratu baqara danañ ko tuddee sax suratu zahra yonum to waxoon ni iqra'u zahra wayni waaye jàng leen ñaar yu leer yi ñu ne ko ban ak ban mu ne mooy baqara ak ala imran ndax dañoo leer ngir ak màgg ak seen ak payoor ak jindee gi ñu jindee képp ku leen jàng ak di leen pratiquer di la teg ci yoon bu jub bi di yoonu siraatal mustaqim kon suratul baqara moo jagoo ñeenti tur yi le ci la wooteeb yàlla bu njëkk bi la nekk moom laa lay bëgg a wax saar wi nag boo ko jëlee nga lim aaya ya ca ne yëpp dana mat ñaar téeméeri aaya ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn 286 ci ay aaya la saar yu ëmb baatam yi ci nekk yëpp soo ko calculé juróom-benn junne baat la yu teg ñaar fukk maanaam juróom-benn junne baat ak téeméer ak ñaar fukk ak benn mooy 6121 kalima moom la saar wi ëmb suratul baqara ji nag la yàlla njëkk a xooxee ay jaamam invité leen képp koo xam ne am nga iman rek bokk nga ci invitation bi te xam nga kuñ ne la woon préfet moo la invité tey ndogu nga kontaan buñ ne la woon gouverneur moo lay woolu nga dëkk suñ la waxoon commissaire bi de moo lay woolu nga kontaan waaye buñ la waxoon premier ministre wala ministre bu mën a doon wala ab député yaa day kontaan rawatina buñ la ne woon yow de président moo la woolu nga kontaan kon nag président yi nag bu la xooyee invité la nga war a bëgg muy yàlla li nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut yàlla nag mooy wax ci suratul baqara ne yaa ayyuha alladina amanu la taqulu raa'ina wa qulu unzurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim yàlla mooy wax ak saxaabaay yonent bi di leen jàngal teggiin di leen jàngal jëflante di leen jàngal waxin di
di leen moytandikuloo yépp baat bu am ak jamtalu rek sori leen ko. lu ko waraloon yonent bi saxaaba yi dañ daan ñëw ne ko waay yow yonent bi muñal ñu tuuti bu yàlla wàccee ci yow alquran te yow buy wàcc nga koy katte mokkal ko te loo mokkal du ko fàtteeti yàlla la bàkkee sa nuquriw ko falaa tansaa ñun nag gaawu ñoo mokkal te gaaw a fàtte ñi lay ñaan li nga ñuy jàngal boo ñu koy jàngal na nga ñuy muñal ñu koy wax ak a waxaat di koy wax ak a waxaat ba mokkal ko nga door ñoo bàyyi suñu bopp waaye boo waxee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñu bëri ci ñun duñ xam loolu waral ñu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taqulu raa'ina boo dañu ne ko yow yonent bi daal raa'ina muñal ñu ba li ñuy sas ñi man koo mokkal ndeke raa'ina baat bi am na ci langu yaaram tukkee ko ci rihaayatu ji firi ak sàmm ak wattu waaye baat bi tamit dafa am ci langu yahud mu bàyyi ko ci raxunatu ji firi yambar bii firi dof bii firi ku yembuy bi yàlla nag waxee yonent bi saxabaam yi ne leen yéen a ngi ñëw fekk yonent bi toog ne ni ko raa'ina waay muñal ñu ba li nga ñuy jàngal mokk nga door ñoo bàyyi ak suñu bopp yow di nga xam ne nag fu ñu fekk mu ngi ut porox ndoll fu ñu mën a jaaree ba yàq fu ñu mën a jaaree ba wax ju bon fu ñu mën a jaaree ba jëf ju bon ñu ne am nañ occasion baat bi la muy tekki ca ñoom di aw tagg ak li muy tekki ci ñun di aw xaste duñ benn nañ profité bàyyi leen ñuy wax baat booba ñun ñu profité ci tamit jël baat bi ci suñu langue di ko waxandoor ak ñoom ñu namm ca bàyyi ñu xel muñal ñu namm ci suñu yambar mi su boobaa ñu dañ koy namm tabaarakallaahu feexlu amar lañ koy namm ñoom sàmm ñu wattu ñu bàyyi ñu xel yow yi namm ci bis bi mooy suñu yambar mi raay naa suñu yambar mi suñu dof bi nga xam ne kon fexeel la fële min rihaaya waaye fii lisim na ca min rauna léegi nag yàlla gën a ñor ñëpp ne yahood yi nu ñu bon lañ fuñ mës a gis porox ndollu buñ mën a jaaree pour yàq def nañ ko ndax bi leen fàtte ne ci ñoom ñii laa wàccee woon bañ ñëwee porox ndollu ti di nuyu wa ida jaa'uuka xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah ndax booba bu yonent bi saxaaba yi ñëw di ko nuyu ci assalaamu alayka rek ya rasulallah yow di ñëw jàngal baat ya ne saam alayka ya rasulallah saam nag ci langu yahud mooy firi yàlla nga dee kon moom ak salaam boo ko xoolee ñoo bokk luñ leen bindee waaye laam rek lañ leen wutee saam ba ca yokkee laam nga ne salaam ñoom ñu dagg laam nga rek porox ndolloo jengal seeni baat bi saam alayka yàlla dogal na Saad ibn Muaz ku déggoon lang yahud la ci ñoom la bokk ci la taxaw ne ku ma déggati ngay waxati yonent bi saam alaykum ma rey la ku ma déggati ngay waxati yonent bi ci yéen raa'ina ma dagg sa baat ndax baat bu bon la moo tax benn bis rek benn yahud ñëw fekk yonent bi toog mu koy nuyu ne ko salaam alayka ya abal qasim Aysatu taxaw dal ci kawam di ko saaga di ko wax ju bon yonent bi ne ko wallahi Aysa ya Aysatu fa inna allaha la yuhibbu al-fuhsha wa tafaxus inna allaha la yuhibbu al-fuhsha wa tafaxusa fa qultu ya rasulallah alasta tara ma yaquluun mu ne ko xanaa déggoo liñ lay wax mu ne ko yàlla bëggut Aysa defal nànk yàlla bëggut wax ju bon bëggul tamit kuy wax ju bon
mu ne ko xanaa gisuloo liñ lay wax déggoo liñ lay wax mu ne ko wax tey xanaa déggoo ma fay leen alasti tarina aruddu alayhim ma yaquluun aqulu wa alaykum ñoom bañ ma waxee ne ma saama alayka man nee naa leen wa alaykum sama ñaan yàlla fa koy nangu te seen ñaan yàlla du ko nangu kon bul jéem a jëflante ñoom di leen saagaaka xaste déedéet léegi nag gis nga kon foofa ni yahuud yi bonee porox ndolloo ci baatam assalaamu alayka ñoom ñu dagg laam nga ne saam alayka jublu ci saaga yonent bi ba yàlla wàccee aaya ne wa iza jaa'uuka hayyawka bima lam yuhayyika bihillah suratu Mujaadala aaya 8 waaye gis nga tamit fa nga leen a fekk ñu doon porox ndollu fu ñu mës a gis buntu rek def nañ ca porox ndollu jéem a yàq moo taxoon yàllaa ngi wax ne wa mina allazina haadu yuharrifuna al-kalima an mawaadi'ihi mu ne bokkoon na nekk na ci yahuud yi ñu ne ay yahuud lañ dañuy jàngal baati yàlla yi wali fiñ ko tëralal dañ ma ngi ci suratu Nisaa aaya 46 yooya bokk na ci dañoo fekk naan yadullaahi magluula yàlla ku nay la ay loxoom dañ koo gax yàlla ne gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u Maayida aaya 64 su ko defee kon gis nga fii yëpp ñu jàng na porox ndollu ca fa lañ doon porox ndolloo tamit di saaga yonent bi ci raa'ina yàlla ne jullit ñi bu leen waxati raa'ina waaye waqulu unzurna maanaam intazarna wa amhilna mooy yow yonent bi muñal ñu boo ñu doxatee baat yi ñu koy jàng bu ñu gaaw a bàyyi ak suñ bopp suñ xel yi mu ñëw sa xel ni may ñu ñu koy récité di ko jàng ka jàngaat ba mokkal ko nga door ñoo bàyyi yàlla ne comme baatab raa'ina ni ngeen ko amee mu bàyyi ko ci raaya yahuud yi noonu lañ ko amee mu bàyyi ko ci rauna nekk baat boo xam ne li muy tekk ci yéen lu rafet la nekk la muy tekk ci ñoom di lu bon yéen ngeen jàppee ko fi'lu bi ñoom ñu jàppee ko ismu ba kon nag jël leen baatab unzurna bi nga xam ne ñoom xamuñu ko te moog raa'ina mën nañoo wuutuwante mooy muñal ñu rek maanaam unzurna maanaam intazirna muñal ñu su boobaa nag te ko defee ngeen déglu li ma leen di wax xam ne xéeféer yi daal mbugalam yàlla na dal seen kaw walil kaafiriina azaabun aliim léegi nag ci la jullit ñu bàyyi loola kon nag aayaat yi li ci nekk ci ay jàngale kenn xamul ni mu toll lañ cay njëkk a déggee mooy yow professeur buy jàngale boo yaatuwut dënn rafet xol mënoo jàngal ko xam dara premier maanaam buntukaayu jàngalekat mooy yërmande te la ëpp yërmande dàq laa jàngal soo xamee yërmande nag dana tax ngay mën a muñal ñi ngay jàngal suñu waxee yàq sa yërmande tax nga muñ waxaat ñi yàqaat nga waxaat ñi yàqaat ngay waxaat par nànk fekk dañ koy manee waaye yërmande bu dàqoo ci sa xol bi boo waxalee waa ji baat mu yàq ko nga waxaat mu yàq ko nga tas ko mbaa nga dóor ko mën ngaa dem ba gaañ ko boo xamul sens mën nga koo dóor yoo xam ne bakkan na mën na caa des koy jàngalati moo tax première jàngalekat mooy yàlla waaye ku bëri ay tur la baata turu muntaqim ji firi aji mbugale te turam yi la waaye ba mu duggee classe ne may jàngale jëlut ko lu mu jël baatu arrahmaanu allama alquran wallahi man yàlla arrahman mooy xéewalaa kon bi ki nga xam ne xéewalam daj na ñëpp daj na ku jub ak ku jubadi daj na ki xam ak ki xamut daj na ki topp ak ki moy daj na ki ko gëm ak ki ko gëmul yëpp kooku mooy pare pour jàngal leen alquran ku mel noonaa mën a jàngale waaye sa xol bi seen mi ngi xat ñàkk yërmande sooy jàngal doomi jàmbur ji la baayam di joxe suukar baayam di la fayam mat baayam di la xottil yëri nga koy jàngal njàngal mu baax ki baayam mënut loola soo koy jàngal xawal na sa baat bi xaw koo négligé
nekkuloo arrahman amihuloo melaw rahman da ngay xamale ki xam ak ki xamut kii fay ak ki fayut ki xam xel ak ki ñàkk xel ki mën ak ki mënut ñëpp nga door a xam bu turu yàlla nag door a mën a jàngale kon jàngalekat foog mu yaatu dënn moom la saxaaba yi wax yonent bi ne ko yaa unzurna waaye yonent bi muñal ñu suñ xel yi neexut muñal ñu ngay wax ak a waxaat bañ mokkal ko nga door ñoo baxe suñ bopp kon loolu mooy première leçon bi nga xam ne tabaarakallaahu moom aaya ji tegtale na ko ñaareel bi dafay tegtale tamit ne su ngeen bañee yàqule mbooleem baat yu tegtale ak jamtalu mën a firi lii mën a firi la baleen ko fa tey jël baat boo xam ne jamtaluwut ci dara la muy tekki dong lay tekki waaye am na ci baat yoo xam ne mën naa tekki lii mën a tekki lii su boobaa nag boo ko waxee jublu ci bii te la jël ko jublu ci bëri bu ngeen déggoo ba pëncam yàlla moo dal saxaaba yi yahuud yi moo tax na yàlla ne baat yi mën a jamtalu bu ngeen bëggee xam jàmm baleen ko bu leen ko utiliser su ngeen ko utiliser rek nit mën na caa jaaree ba yàq moom la ñu tuddee ci fuqahaawu maliki yi maanaam saddu zaria mooy fépp foo xam ne turu la porte la nit mën na faa jaaree yàq nga fexe ba mëdd ko loolu sax dafa bokk ci ponki ngiru imaamu Malik mooy loo xam ne def ko dara liwu ca waaye nag publicité sur Walfadjri. ngir fagaru ci feebaru coronavirus. bis bu dul samedi duñ gis jën waaye fekk rëbb la leen tee waaye terewuñ leen fexeel jën ñu mujj nag gas ay kaaw bu samedi gas rek jën ya dugg ca buñ bàyyee ba dimanche bi dana leen yóbbu kon lañ doon def dara newu ca waaye moo leen yóbboo ca la dara ne yàlla ne wasaluhum anil qaryati allati kaanat xaadiratal bahri iz ya'duuna fi sabti iz taatihim xitaanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma laa yasbituuna laa taatihim kazaalika nabluuhum bimaa kaanu yafsuquuna Al-A'raaf aaya 163 nga koy fekk kon lañ doon def dara néew ca waaye moo leen yóbboo ci la dara ne ñu mujj torox ñu yàlla mujj ak ñoom soppi leen ni ay golo ñii mu soppi leen ni ay mbaam xuux ñii dinkaas diiram ñetti fan dee kon loolu lépp def lu dara néewutoon ba mu yóbbu la ci lu dara ne nga mujj torox te xam nga lii seen ku moo tax yonent bi ne daal innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun wa baynahuma mustabihatun laa ya'lamuhunna kathirun min annaasi fa man ittaqa subuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi subuhaati waqa'a fi lxaraami karraa'i yar'a xawla alximaa yusaku an yaqa'a fiihi alaa inna himallahi maharimuhu alaa wa inna fi ljasadi mudga ida saluhat saluha aljasadu kulluhu wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu hadis la bopp muttafaqun alayhi la muslim ak buxaari yu yëpp ñoo bokk indi hadis bi su ko defee tamit ñi bàyyi ko xel kon ci loolu waaye dañu ca déggee tamit saa yu ñu xottee xormaay yàlla xotti xormaay yonent bi xotti xormaay diine yow jullit bi nar a jaral jaay sa bakkan waaye bul nekk fee naan ñi xotti xormaay yàlla ak xotti xormaay yonent bi ak diine gi dañ torox de te yow pare woo ngir toroxal leen ku leen toroxal waaye tey li ëpp ci nit ñi koo fi saaga sëriñam balaa xam nit nga ak dof nga mu rey la koo fi saaga baayam mbaa nga saaga yaayam balaa xam nit nga ak dof nga mu rey la waaye ku fi saaga woon yàlla mbaa mu saaga yonent bi ala kulli haal da ngay dégg ñu ne baleen ko dana torox moo tax Cheikh Omar Fouti waxoon wax ju rëy la li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naayahu ku dee xam ku la jooyal sa dëj ba mooy lislaam ay ci tumuraan ka xamul koo jooyal ab dëjëm moo tax gis nga ko benn waaye mos naa wax yàlla wax du bon Aboubacar kurfañ wu métti pare ngir xeex ak moom Sayyidatuna Aysa mile ba mu déggee ñuy wax yonent bi wax ju bon
dafa taxaw jëflante koog ñoom ba yonent bi ne ko fa inna allaha la yuhibbul fuhsha wa tafaxusha. Saad ibnu Muaaz ba mu déggee mbokkam yow tamit wax ju bon ji di ko jëmee ci yonent ba la taxaw bokk jaasi ne ku ma déggati nga waxatu yonent bi saam mbaa nga ne ko raaxee naa ma dagg sa dox gi. kon ab julit piir balaa njulita ma mën a dëggu ku dal ci kaw yàlla dalal ci kawam, ku dal ci diine dalal ci kawam, ku dal ci kaw yonent bi dalal ci kawam. bu ci sa bakkan ñàkkee da ngaa shahid su fekkee da ngaa rey waaja nag yow nga jëlee ci yool bu rëy moo tax am na ci yoo xam ne ku ko mas a wax rek mbaa nga mas koo def yonent bi dafay neenal sa deret dafa ngeen ko gis rey leen ko. moo tax gis nga ko Muaaz ba gaa yi waxee dafa ne ku ma ko déggati la in sami'tuha min rajulin minkum yaquluha linnabi la adribanna unuqahu. mu jeex loolu mooy lislaam te loolu la yàlla taggee saxaaba yi. lislaam ku ca adhéré wu da ngaa war a fiir ci diine ji, fiir ci yonent bi, fiir ci yàlla. ku bëgg a dal ci kaw nga xeex ak moom. moo tax ne Muhammadu rasulullahi walladina maahu lum ci teg ashiddaau ala alkuffaari. da ngaa war a tag ci xéeféer yi waaye nag ruhamaawu baynahum nga nekk ñu am ak yërmande sa moromi jullit ñi. waaye safaan bi moo fi ne bëgg xéeféer bañ sa moromam jullit moo fi ne. waaye ku gëm yàlla gëm yonent bi bëgg ko da ngaa war a bañ a xéeféer waaye nag bëgg sa moromam jullit bëgg goo xam ne du jeex tàkk la. kon aaya ji dañ ci jàngatale baxi baadu jantanu yi. aaya ji dañ ci déggee yow professeur buy jàngale boo xamee wut miraw yàlla ci yërmande koo jàngal du xam dara foog mu nangoo mu jël mën a muñ ci lu bëri. waaye tamit dañ ci déggee de ab jullit dafa war a fiir ci diineem lépp lu ko nar a ayibal na takkaayu ngir war a xeex ak kooka ca loola. soo ko deful rek tabaarakallaahu sa mbir dana yàqu. waaye tamit lañ cay mujj a déggee nag boo nekkee ku ñuy roy ci wax del wax lu leer. lépp luy indi jantalu soy ko rawatina jamono ji di jamono réseaux sociaux yi muy nekk ci réseaux sociaux yi di sos rek di monter di dagg di kole di ruuxale kilifa yi rek yooyu yëpp dara baaxu ca. yooya daw ko ak jël ay kilifa yi diine bëgg leen def ay champion di leen di tëggal ay làmbu kii nga daan kii nga daan kële. waaye loolu baaxul dañ ko bàyyi. kilifa yi diine yi seen mbaax gi duñu jariñ dara ndeem baaxuñu. yàlla nee na bu ngeen ñëwee yowmal qiyaam dama leen dul laaj li ngeen baaxle sama yónnewu ci. waaye xam nga li ma leen di laaj mooy li ngeen baaxle ndax ñooñu tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat mais wala ku maa kasabtum mais nekk fii tiitaroo sa baax ak kilifa, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak baay, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak maam, nekk fii tiitaroo sa mbaax ak sëriñ te yow ci sa bopp yaa gën a gis kilo yàlla bind du la jëriñ tus. mu jaral la sax ngay faye ka neexalee ka waxi lii pour wane fësal sa mbaax ak sëriñ te yow nekk ku xiis dara la du jëriñ. kon boo nekkee ku ñuy roy del wax lu leer. boo nekkee ku ñuy roy ci jëf ju jub boo xam ne bakkan seytaane àdduna amul ci benn cër. loolu moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn Safiyatu dafa ñëw di ko Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab dafa ñëw di ko seet si sallallahu alayhi wa sallama. ba mu ñëwee fekk ko yonent doon leex di kaaf te jàkka ja. ba mu ñëwee yonent bi di ko gunge ñu dox tuuti rek ci lëndëm ji mu gis ñaari nit ci wàllam saar. ñooñe ba ñu séenee ba xam ne kii yonent bi la rek ñu gaaw rek bëgg a daw ci lëndëm ji. yonent bi ne ala rislikuma waay def leen nànk ba gaa ya taxaw mu ne leen kaay leen mu ñëw dëgg si mu ne leen innaha Safiyatu bintu Huyay kii ngeen di gis kat sama soxna la muy Safiyatu bintu Huyay wax sax
ñooñu ne ko subhanallah ya rasulallah waay yow ñu ngi muslu yàlla lu ñaaw saytaana yajri min ibni aadama majra dami wa inni xasitu an yuqrifa fi qulubikuma sharran aw qaala shay'an hadis la bopp muttafaqun alayhi la muslim ak buxaari yëpp ñoo ko indi ñoom bi ne leen saytaane day daw ci jëmmi doomu aadama ni deretam di dawee ci jëmmam ma ragal mu xam luñ sànni ci seen xol yi ne gis nañ suñ kilifa gi ñu yaakaaroon foogoon ni kilifa ak guddi la ak kilifa ak bëccëg la ndeke woo kilifa ak bëccëg rek la waaye daal ndeketoo duwut kilifa ak guddi ñoo ko gis mi ngi taxaw ak jigéen ci lëndëm gi ca teeg bu jàkka ja saytaane sotti ko ci seen xol yi ngeen foog lu fooguwut yaakaar lu yaakaaruwut jaaree ca yàqule mën ngeen caa yàqal ñeneen moo tax ma woo leen ba ngeen ñëw ne leen sama soxna laa taxaw ak de ndax dafa bëri ci kilifa yoo xam ne kilifa ak bëccëg rek bëccëg ñoo ci man ñëpp waaye guddi ñëpp a leen ci man bu guddi jotee ngi taal seen oto yi raasaatu ñii topp boîte yi ñii topp xale yi jigéen yi ñii topp maanaam héberge yi ñii topp hôtel yi kakaaloo woon ca bëccëg nga koy ran bëgg a jox àddiya bu guddi jotee boo ko gisee bëggoon a jël xeer sànni ko yonent bi nag jàngale loola wane ne buñ lay déglu dee la wax lu leer buñ lay roy dee jëf-jëf bu jub te kenn du mën a jël tuuma di ko sànni ci sa der bi yonent bi xoolu leen mbir ma jeex moo tax Omar ibn Khattab ku dégg yàlla la dafa daan wax ne dañ fee nekkoon ci ñun ku def lu defut yàlla wàccee wax yu ci yonent bi mu weer la ku gàkk yàlla wàccee wax yu mu gàggal ci la wax yu bi jeex na ñi fi def ku ma gis ci sa saahir bii ku nekk lu jub mu tegu ci yoon ma hóolu la délégué la sa baati sa mbiram baatin sama yoon newu ca yàlla wakkilut na ko ku ma gis sa baatin bile sa saahir bile jubadi la ma ci gis ni man caa teg loxo ngir teguwul ci yoon ma jëflante koog yow sa baatin ba nag doonte lu baax la sama yoon newu ca ma dokoog yàlla moo tax mu ne inna naasan kaanu yuxazuuna bil waxyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa inna al waxya qad inqataa wa innama naaxudu al aana bima zahara lana min amalikum su ko defee nag fa man azhara lana xayran amannaahu wa xarabnaahu wa laysa lana min fadlihi shay allahu yuxaasibuhu fi sariyatihi wa man azhara lana su'an lam nu'manhu wa lam nusaddiqhu wa in qaala inna fi sariratihi xasana suñu yoon nekku ci Omar yoo doon wax jooju seeti wax jooju ci Buxaari yi boo demee da nga ko ca fekk kon nit ñi ci seen saahir dong lañ leen mën a xàttee mbiram baatin suñu yoon newu ci xamuñu ko basa nañ ko yàlla waaye daal boo nekkee di jëf-jëf ju jub di wax ju jub di jëflante bu maandu mënuñ lu dul wax ne yow ku baax nga ku maandu nga doonte le sa xol ba lu bon a cale suñu yoon newu ca yàlla togg ñu ñu xam ko waaye bu ñu gisee day wax ju bon di jëf ju bon di jëflante bu jubadi mënuñoo wax lu yow ku bon nga ku jubadi nga su ko defee nag doonte sa xol ba mbaaxa ca ne suñu yoon newu ca yàlla toggut ñu ko lii la daan Omar ibn Khattab daan xàtteewoo ci xilaafaam gi moo tax mbooleem jaraafam yi ku ci musa wane gannaaw teguwoo ci yoon rek mu rëq sa ndigg ku maandu woon la laaj ko ba mu yónnee ñaari doomam ya Abdullahi wa Ubaydillahi ñi fekk Omar ibn al-As fii ca Égypte ñu yëkkati alal ju bëri jox ko ne leen seen papa ku tàng la bu ngeen demee jaay leen ko asakaay jullit ñi la su ngeen ko jaayee bu ko paree jël bénéfice ba la ca def ngeen jël asaka ja cosaan alal ga jox ko ba ñëwee foo nañoo ca ne wax ko mu ne ndax lii mu defal leen fa koo defal ñëpp ñu ne déedéet mu ne li ngeen nekk dooyi buur bee tax mu bëgg a neexal seen baay déedéet dem leen la ngeen jaay ak bénéfice bi yëpp ma dugal ko ci sumaal bi ma dugal ko ci maanaam banque jullit ñi lu digi nag kibaaru saxaaba ya wax ak moom nag kon da ngay defal ñoom xiraat mooy ne comme sonn nañ ca toppatoo ko fekk doom keneen ko waaw bu fekkoon dafa sànku nag biñ ñu jox
mu ne yéen a koy warlu ñu ne ko kon nag loolu la kibaaru saxaaba ya ne ko kon nag defal ak ñoom xiraat da ngay séddoo ñoom bénéfice bi jëlal yaxu alal ji nga teg ko bénéfice bi nga séddoo ko ci digg bi lii nga dolli ko ci bayti maal la ca def nga jox leen ko kooku mooy xamar ku maandu ki kon njiit bu maandoo population bi yëpp maandoo ca maandoom ga waxuma la sax population bi animaux yi sax dañuy maandu Omar ibn Abdul Aziz weer yi fi dafa ka néew dafa maandu woon ba gaynde yeeg muus yeeg xaj yeeg golo yëpp maandu fii rëb lim fi ne xaj dàqiwut golo dàqiwut muus dàqiwut janax waaye feeg yaa ngi gis muus yaa ngay dàqe janax ya di dàqe maanaam gunóor ya bukki yay dàqe lëg ya bu ko defee tamit tilli yay dàqe bodoom ya wallahi xamal ne ñàkk a maandu ma nga ca suuf soo sax waaye bu maandu amee daal ñëppay maandu ba animaux yi mujj maandoo ca maandoo nit ña loolu moo daloon Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy sëtëb Sayduna Omar tabarakallahu maandu bañ ko boole ko ci di ko tuddee xaamisul xulafa ci juróomeel ñeenti xalifa yonantu bi kon nag xoote bu njëkk baa ngóog yéen jullit ñi bàyyi leen ca xel yéen jullit ñi bu ngeen bañee yàqule bépp baat buy jamtalu ci ay lang mbaa muy jamtalu ci aw lang boo ko waxee mën naa firi lii di lu baax bu ko kii waxee mën naa firi lii di lu bon soo bëggee am jàmm sànnil baat yooya te jël yeneen baat yoo xam ne amul benn ak jamtalu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna yow jullit bi boo fonkee sa baay bul saaga baayu jàmbur yow jullit bi boo fonkee sa borom bul saboote xërëm ak jàmbur wala ngay saboote këniis ab jàmbur su ko defee mu jaaree fa saboote li nga am kon dee leen baxi li dara nexut ngir bañ a dugg ci lu dara ne def maanaam saddu zaria waaye tamit yow jàngalekat bi soo bëggee am résultat ci ñu ngay jàngal na nga jël sa xol bi sotti ci yërmande amee melow yàlla nga àbb ko ci arrahmanu allama alquran su boobaa nag mooy tax nga am résultat mën a am ay cadre yoo xam ne ñu ngi génn ci sa loxo bi de moo tax loolu la yàlla wax yonent bi ne ko yow yaay jàngale saxaaba yi nga taxaw ne la unzur naa mu ñëw ñu tuuti bu ñuy saxaaka saxaat ñuy yàq nga ñu defaral bañ mokkal la doon ñaa bàyyi ak suñ bopp waaye boo nekkee jàngalekat yàkkamti mbaa nga nekk koo xam ne dangaa jiital am ci sa xol bi le bu la kii neexalee baayam nga beral ko kuur ala kulli haal su boobaa dafa lay yàqal taxal li yóbbu sañ ko ko wax xam-xamam dafa bëri saxaaba yi kar ko ndeko ndax yonent bi dafa lay beral ay kuur yu ñu joxut mu ne déedéet lam ne ni jàngal la may jàngal rek xanaa ak dégg goo xam ne yàllaa koy jagleel ku ko neex ci ay jaamam xam naa loolu de waaye pour cours yu may jagleel xam maag yéen ñëppay bokk jàngandoor kon nag ab jàngalekat dafay amee melow yàlla ci am yërmande mooy tax nga am résultat wu bu baax a baax su ko defee tamit nag nañu bàyyi ba baat yu jamtalu yi nañuy am mën a muñandiku ñi nga xam ne ñu leen di jàngal waaye tamit lépp koo xamee ne ni lam xam doonte lu fonkuwut la boo ko fonkalut mu saaga la boo saaga lam yor mu saaga li nga yor te yow li nga yor nekk lu fonkuwu su boobaa boo bëggee xam jàmm rek baxee ko lam yor su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel baat yu jamtalu mën naa yàqal ni benn borom xam-xam benn waaye dafa ne ko damaa xam doom moo ko bëgg a tuddee mu ne israaq yi firi ak jolleeg eer mu ne ko lu baax la waaye damay bañ ñu ko mënta tudd dem soppi xaaf ga kaaf tuddee ko israaq parce que israaq ak israaq sorewuñu ñoo bokk fu ñuy génnee kon daal su ma sañoon ma seet beneen baat bu xamul loola su ko defee waa ji ne ko wax nga dëgg d'accord naa waaye gis nga tamit benn waa joo xam ne dafa fekk waa ji yore benn xërëmam istateem ñoom dañ koo jël ci entreprise ba mu fay liggéey rek ña ca des ñëpp ci entreprise ba ki ko moom ak ña fay liggéeyee yëpp istati bi lañ jëm moom mu ñëw fekk waa ji jël istati ba di ko ñaan di toroxlu mu jàllal bi ko daane istati bi toj ko moo tax ki gën a ñàkk garante ci kaw suuf gën a doxadi mooy ab tooñkat ndax yàlla wax na ko wal xurumaatu qisaasun mbooleem xorma yi tooñ mi waral fayu da koy xotti loo xam-xam xorma boo nekkee tooñkat rek sa sutura xawee ko man nga xam baay ju baax fonk ko ñëpp fonk ko ci xam-xamam
sa mën a tooñ yóbbu la nga saaga bàyyi jàmbur mu saaga sa baay loo ca man ngaa xam sëriñ bu baax yàlla nattu la beneen waaye xam ab sëriñ nga naan ko sa sëriñ bi lii saaga sëriñam ba mu saaga sa sëriñ bi nga fonk loo ca man nga fee nekk tamit tabaarakallaahu tooñkat bu am garante sa jël xale bu ndaw nan nga koo jur nga saaga ko mu saaga la nga toroxal ko mu toroxal la wax lu wax ju bon yoo xam ne jar na la dugg bàmmeel kon ku bëgg am xorma bëgg am sécurité bëgg ñu fonk la bàyyil tooñ ku ko def sa sutura xaweeku sa lépp xaweeku te rawatina dama tollu jamono joo xam ne yàllaa ñu natt ñun ñëpp dañoo xoddoo butéel ku xoddoo butéel da ngaa war a moytandiku sànnihantee xeer waaye boo xoddoo butéel di sànnihantee xeer bu xeer bi dalee ci sa kaw sa lépp humñeeku kon ñun la yàlla natt ñu xoddoo butéel daal nañ bàyyi sànnihantee xeer tey suturalante bu yomal xeer yàlla suturaal ñëpp koo gis nga jàppee ne moo la gën su ko defee nga xool ko bët bu màgg formal ko su ko lëgee nga am jàmm yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir lii mooy première yaa ayyuha bi ñëw ci alquran suratu baqara bu ñaareel bi tamit ñu ngi ci suratu baqara moom la mooy nekk suñ darsu ëllëg ci yaay wala si ne amul sta'iinu bis sabri was salaati inna allaha ma'a sabirin mooy nekk suñ darsu ëllëg ma topp la yaa ayyuha yi benn par benn ba yëpp jeex nekk juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent amaguñ nañ benn juróom-ñett fukk ak juróom-ñett mu ngi suñ kanam su ko defee nag topp ma suba ci waxtu wi insha allahu ma sofal yow li ma sosoon ak yow in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh